sëriñ bi radiyallahu anhu mas na digal maam Cheikh Anta muy jàng nuuru daare ni mu ne ko daa bari sëriñ bi ne ko wutal kon ku la koy jàngal nga di ko dégg sëriñ bi nee na ko ci def lu la neex ngay yéegi ci yàlla sunu borom tabaraka wa taala waxi sëriñ bi ci Cheikh Massamba Mbacké radiyallahu anhu sëriñ bi radiyallahu anhu nee na xasida yi ñoo sàkku fa sunu borom sëriñ Massamba di leen bind moo tax mu leen di bind alhamdulillah waxi sëriñ bi ci sëriñ Ahmadou Ndumbe sëriñ bi nee na li ma sëriñ Ahmadou Ndumbe jox kenn joxuma ko li ma Ibra Fall liggéeyal kenn liggéeyaluma ko waxi sëriñ bi ci Cheikh Ibra sëriñ Touba radiyallahu anhu mas nay waxtaan ak sëriñ Abdou Karim Touré ci maam Cheikh Ibra Fall waxtaan wu yàgg te lu mu wax du ca dellu ba mu yàgg mu teg baaraamam ci bëtu nday jooru sëriñ Abdou Karim ne ko loo man di gis Ibra Fall raw na tegaat baaraamam ci nopp nday joorom ne ko Abdou Karim loo man di dégg Ibra Fall raw na loolu nga tëje waxtaan wa sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu mas naa fekk sëriñ bi mu toog teg ñaari loxoom ci boppam di wax naan Ibra Fall de gërëm naa ko ba ko sëriñ Mbàkke laajee lu mu def mu ne ko dama teg fa ma sama borom teg waxi sëriñ bi ci sëriñ Daaru Xasan Njaay sëriñ bi nee na Daaru Xasan Njaay ku yeex mu dab la waxi sëriñ bi ci sëriñ Abdul Karim Touré sëriñ bi nee na Jibrilu alayhi salaamu buy ñëw ci man melaw Abdul Karim Touré lay yor ndax daanu roog Dahyatul Kalbi mi nga xam ne moom la daan yor aw meloom buy ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxi sëriñ bi ci sëriñ Masamba Diop Sam sëriñ bi radiyallahu anhu nee na bis sëriñ Masamba Diop mboolem tiit yi ñuy wax bis penc bokkoo ca waxi sëriñ bi ci sëriñ Abdourahman Lo sëriñ bi moo ko digaloon muy naafila alquran jëpp di ko def ñaari rakka sëriñ bi nee ñu moo ko fàgguloon kàttanug malaaka ak muyug suuf ak tabek taw sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaarallahu nee na am na xéewal yu ñenn yore buñ ca soxla woon ñooñu duñ ko gis waxi sëriñ bi ci sëriñ Balla Faali am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi radiyallahu anhu ne ko dama bëgg ku ma defar sëriñ bi ne ko defar taqoo la laaj te fi mu ne mënuma taqoo kenn daal di ne ko da ngay taqoo ku ma defar ne ko Balla Faali defar naa ko jaamuk sëriñ bi radiyallahu anhu sëriñ Tuuba diggante timis ak gee daana fa julli ñaari rakka daana fi julli ñaari rakka la fi daan julli benn bi suratul Baqara ñaareel bi suratul Ali Imran sëriñ bi neeñu guddi da daa bind lu ci bari ba fajar daana jàng alxuraan di ko tari ngoon bu dee suba daana ko xool melaw sëriñ bi ci bind ak ci wax sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaarallahu dénk ko la daa wax waaye dawul wax dégg nga sëriñ bi daawul nangu kenn jël dara wala nga teg ko te waxoo bismillaahi daawul nangu itam jël dara ci loxob càmmooy sëriñ bi nee na Saalum bu ma doon ganewaat àdduna fa laa koy defee bu ma doon jàngaat gànnaar laa koy defee sëriñ bi bu daa wàññi benn ñaaru ñettu la daa wax kuy wax benn ñaar mu ne daa tubaabe sëriñ bi taxawaay sëriñ Suwaybu la ko gën a nurul baaraami tànk sëriñ Saalihu la ko gën a nural ak gaaw akuk njaxlaf sëriñ Abdul Qadir la ko gën a nural baaraamu dayu tànk sëriñ Suwaybu la ko gën a nural sëriñ Tuubaa nee na tawféex mi ngi mel ni ngeen toog fi barab naaj wi tàng lool amub tax bu jóg di dem ba jub këram am ku ne kenn wool ma ko kooka jóg di ko woowi ci naaj wi kooka geestu mu dal koy tàllal loxoom mu dëpp kër sëriñ bi mas naa bari ay jinax ba ñu yàq tapp yi taalibe yi indi fa janaab ji lekk janax yépp sëriñ bi wax ne ndeke li muy ñàkk njariñ lépp moo tane ñi fi newoon sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaarallahu nee na samay wax bëggul yokk bëggul wàññi sëriñ bi radiyallahu anhu nee na luñ ne waay maa ko wax mu koy sikk ca ka ko wax la sëriñ bi radiyallahu anhu nee na ku xas seytaane ku dul man bu ko neexee fayu ndax def loo na la ci bis wala mu wax loola ca loo xam ne saa si ca sam xel demee nga rëccu ko jëfiinu sëriñ Tuuba radiyallahu anhu mas naa am ku andi gura ci sëriñ bi mu laaj ko loo ci jublu mu ne ko damay dégg ne danga bëgg gura
sëriñ bi ne nañ seet kër gi lu fiy gura nañ ñu génne ko man kenn duma mandargaal ci dara lu dul bëgg yàlla ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama. am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi di sàkku ndimmal ne ko gannaaw bu yàlla jàllee ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama yow laa ci yaakaar. sëriñ bi ne ko buñ jàllee dooma fa fekk. am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi fekk ko muy tomb mu jël addiya jam yoroon teg ko ci kaw kaamil ba fa tege. sëriñ bi geesu ci wetam gis ko dal di koy sànni wax ne xawma kañ la fi seytaane gëj a dugg waaye tey dugg na fi. daal di digal ñu jël 27 ca xaalis ba jënd ca ñeenti sondeel taal ko ci ponki néeg bi. sëriñ Tuuba radiyallahu anhu mas naa romb toolu jaambur aw fasam dagg fa bantub xat mu taxaw fa di xaar ba borom tool ba ñëw mu jéggalu ko ba mu jéggal ko mu door a dem. sëriñ bi radiyallahu anhu gaawu digg weeru tam xarit la mujj a watu. sëriñ Mbàkke Jaxate moo ko mujj a wat mu jox ko karaw ga ak yàbbiiti guro ne ko lii moo gën ci yow adduna ak li ci biiram radiyallahu anhu. sëriñ bi ab kaamil la daa teg ci boppam door a kaalawu. sëriñ Tuuba radwanullahi alayhi mas naa génn ñu koy lalal ak basang mu àgg suuf daa di ne wal arda farasnaha fa ni'mal maahiduna. sëriñ bi mas naa génn ci jàkka ji am naar bu ko dab ne ko yaa cheikh ma salakakum fi saqar di ko junj ay taalibe yoo xam ne sëriñ bi da leen doon liggéeyloo aw sàkket ñu nekk ca baja julli gi di ko xamal ne loolu jëfi waa sawara la ndax xaal walam nakkum minal musallina ji ci topp. sëriñ bi ne ko fa waylun lil musallina di ko xamal ne julli taxut a mucc. daal di digal taalibe ñu firi lañ jotoon a sàkket bañ noddee ba léegi. sëriñ bi radiyallahu anhu mas naa ànd ak sëriñ Mañaaw Silla booba nekkuñu mag ci zahir ba àgg ci menn pax sëriñ bi ne ko yëral mu yër. sëriñ bi ne ko ndax lëndëm na mu ne ko waaw mu ne ko bàmmee la ko gën a lëndëm. ginnaaw bi sëriñ bi jógee ci géej gi la ko xamal ne booba laala musal ci lëndëmu bàmmeel ak tartari bàmmeel. sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee nañu mattum jalabaam la daa taaloo. sëriñ bi mas naa ñëw xuru Mbàkke ci nawet doon siyaar ca armeel ya génn ba muy dellu otoy tubaab yi bari lool ci biir tool yi biir tool yi jàmbur yi. sëriñ bi woo leen wax ne nañ xayma li fi yàqu ñu fay ko ñooñu far ko def hadiya. sëriñ Tuuba radiyallahu anhu waaw sëriñ Mor Sekk Rijaal nee na sëriñ Tuuba mas na koo wax ayu bis gi may naa la ngay ñëw ci man may wax ak yow. nee na ba mu jëkkee ñëw dafa toog fa sori dandu ko. sëriñ bi di jàng di bind ba mu yàgg mu ne ko Moor ndax xam nga ma Moor ndax xam nga nu ma tudd mu ne cell. sëriñ bi ne ko man Ahmadu laa tudd. wii di bind ak a jàng ba mu yàggaat mu ne ko Moor ndax xam nga fu ma dëkk mu ne cell. mu ne ko jannatul firdawsi laa dëkk. di jàngaat ak a bind ba mu yàggati mu ne ko te jannatul firdawsi googu ku dul yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mënu fa yóbbu kennam te ginnaaw Badar la ko man. wiyaat di jàng ak a bind ba mu yàgg lool mu ne ko Moor Ahmadu mii di wax ak yow fa la dëkk ak ku ko yaakaar. di jàngati ak a bind ba mu yàggaat mu ne ko Moor ndax xam nga lu ma doon mu ne cell. mu ne ko kitaabullahi te kitaabullahi boobu yonent bu fi mas a ñëw jamono dañ la caa jukkil rek waaye Moor ko gisul Ahmadu mii gisul bu mat ba. nee na lam ko wax ca ayu bis googu du ko wax lépp. sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na wàccoon na ma ak yéen wax naa ngeen dégg ma jëf ngeen gis ma bind bàyyi fi. sëriñ bi nee na sëriñ bi mas naa dugal tànkam ci dallam am lum ca daj mu ne nañ ko seet waaye bu dee si ndax buñ ko rey ñooñu rey ko fa saasa xooluñu si ndax la wala déet yaakaar ne luy lore la fekk muy si ndax. sëriñ bi mas naa romb sëriñ Habibu Mbàkke ak rakkam ñuy nelaw mu laaj ko kii kan la mu ne ko man la Habibu ak Mbàkke soxna Astu. sëriñ bi laaj ko ndax reer ngeen mu ne ko déedéet. sëriñ bi ne man de seq na ma ak seen bàyyi kóllëre goo xam ne jombante naa ngeen di fanaan ci sama kër gi te du ngeen reer daal di reylu ab gàtt. sëriñ bi mas nañu ko laaj waliyu akub jàngkat ak ku ragal yàlla mu ne Seex Saad Bu mooy waliyu alxaaji Malik moo di jàngkat man nag maa ragal yàlla. mas naa am naar yu doon nuyu sëriñ bi ku ne naa sërif la. sëriñ bi ne leen ku ragal yàlla ku ne sërif la. sëriñ bi am na ko masa yónni Mbàkke Kajoor ak guddi
mu ne ko lankuma waaye dama fee ñemewul. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na bu ngeen bëggee xam ñi nangu ndey xool leen ñi dugg ci sama buntu kër gi ak a génn. xar baaxi Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. mas dañoo andi dugub bi maam Ceerno Birahim ci Sëriñ Tuuba sëriñ bi génn di ko xool ba mu yàgg mu am lum joxañ ne ku ko bay ñu ne ko Sëriñ Alsay Njaay mu ne nañ ko woo ñu woo ko mu ñëw takk téere baat sëriñ bi jàpp ci téere baat bi ne ko bis naka tey wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim. ba tey mas nañoo andi dugub bi maam Ceerno ci sëriñ bi radiyallahu anhu ñoom yónni woon wax sëriñ bi ne ko maam Ceerno nee na maral nañ lool. sëriñ bi wax jàngkat yi ñu jàng mawaahibu naafi' bañ jàngee ba ci bayit wii mooy naala jalaala naala jamaala mi man ta'ala rabbis samaa'i mu ne leen baamu leen ko ñu baamu ko mu yëkkati baaraamam moom sëriñ bi jëmee ko asamaan ne rabbu samaa'i sama soxla mooy ndox xiin wa sàqi di taw ba ñooñee ñoo mujj ñëw ne ko doy na sëkk. sëriñ Tuubaa xaada lahu maxtaara lahu nee na li may def ci nit ñu topp ko bu ma ko defoon ci garab itam ñu ne fa te duñ fa jóg te loolu julli ñaari rakka moo ma ko gën a jafe. sëriñ ma jëmb silla mas nay defal sëriñ Tuubaa xaada lahu maxtaara lahu muy jàpp ba mu agsi ci raxas tànk yi sëriñ bi ne ko ma jëmb xoolal tànk bii ni mu tuutee te liy yëngu ci àdduna lépp moo koy yëngal. xanaa xamoo ma jëmb man ku ma yaakaar sa yaakaar du tas ndax bu ëllëgee man rek may mën a taxaw fa sunu borom tabaaraka wa taala ne ko loo ma sa digle def naa ko te musuma def loo tere. yonent yi sax duñ ko man bu boobaa ko aju ci man la sunu borom di atte looloo tax ku ma yaakaar sa yaakaar du tas. alhamdulillahi rabbil alamin. sëriñ Mor Xabsa nee na mas naa xëy si ci sëriñ bi radiyallahu anhu bam toogee gis kaamil boo xam ne dafa mel ne dañ koo xaw a sàggane nee na muy wax ci xelam naa kaamil bii fi mu tegu doy na waar lool de. sëriñ bi ne ko Mor Xabsa man maa sañ lu kenn sañul nee na may waxaat ci sama xel naa lii gën a yéeme xalaat rek ñu dégg ko ne sëriñ bi ne ko inna allaha la yaxfa alayhi shay'un yàlla dara nëbbuwu ko. sëriñ bi nee na ñimiwuma bor dama amee pay. sëriñ Sàmbay dolli ca wax ne te ku muy fay dalay fay ba wis la. sëriñ bi nee na mboolem ñi ma defar ku ci ne benn saa rek laa jëf ci moom waaye sama doom yi ku ci nekk jëf naa ci moom fukki weer ak ñaar. am na bis sëriñ bi di waxtaan jaan ju rëy ñëw tiim ko di melaste ko sëriñ bi yëkkati loxoom jëme ko ne ko ndegam tëye nanu sunu lor ci yow na nga tëyee sa lor ci nun mu ne mes. am na ci taalibe yi koo xam ne daa amoon jaan ju rëy gi ñëw këram waxtu yoor di dugg ci biir këram di dàq ay goneem mu wax ko sëriñ bi ne ko bu dikkatee demal ba tolloog moom nga ne ko Ahmadu nee na mësta tooñ moroomam te bëggul ku koy tooñ ba mu ko defee noonu la ko mujj a gis. am na bis sëriñ Tuuba radiyallahu anhu di julli am jaan ju rëy ñëw dugg ci jàllabi sëriñ bi wiyal julli ga ba mu sëlmalee taxañ ko dugg ak moom ca néeg ba sëppeel ko mu soppi ko doomi aadama. sëriñ bi ne ko lu doon say tànk mu ne ko képp ku ma mas a dégg ñu naa mooy njiital jamono danaa dikk nattu ko ba xam moom la wala déet ci melo wii moo tax bi ma la déggee ma ñëw di la nattu ba xam am na wala déet. sëriñ bi ne ko loolu rek la mu ne ko waaw loolu rek mooy sa tànk mu ne ko waaw mu ñaanal ko mu ne mes. sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaaral lahu nee na da ngeen dem ba jëmmi jamono jigéen ñi bari lool sëy te ticc téere yi bari lool dëgg te ticc liggéey bari lool am te ticc. Abdourahman Tandaqi radiyallahu anhu nee na dafa mas a jóge gànnaar ñëw ci alxaaji Malik Si radiyallahu anhu di sàkku ci moom ab junni mu ne ko fekkoo ko fi waaye fekk nga fi xol bu la ko mën a jox boo toogoon nag ma jox la ay ñaan yoo xam ne boo ko dee def léegi sunu borom wërsëgal la. mu ne ko damaa yàkkamti daal di ñëw njaasaan ci alxaaji Mahmudul Kunti yu radiyallahu anhu diis ko mu ne ko am na fi waaye dafa am soxla yu fi nekk boo toogoon nag ma jox la ay turi yàlla yoo xam ne boo ko dee werdu lee nga am xéewal mu ne ko damaa yàkkamti daal di ñëw njaareem ci sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul laata mu koy diis dara sëriñ bi génnee ñetti junni ne ko benn junni bi maa ko joxeel ka am xol bu ko mën a joxe te amu ko beneen bii maa ko joxeel ka ko am te amul xol bu ko mën a joxe benn bii nag man mii ko am te am xol bu ko mën a joxe maa la ko jox. ci sëriñ bi rëdd na bis ñetti rëdd ne maa man ci jéeri ji fopp maa man ci géej gi fopp maa man ci bis pénc ba booba ba muy ñetti yoon. am na taalibe boo xam ne ay bokkam dañ koo sonal ci deel
demal jàngi te bàyyi sëriñ bi ngay liggéeyal. ba ko sëriñ bi déggee woo ko mu ñëw mu ne ko ndax mokkal nga tàmbalik suratul baqarati mu ne ko waaw. sëriñ bi ne ko taril mu tari ba ci hudan lil muttaqin. sëriñ bi ne ko hudan googu mboolem alquran moom rek lañ ci sàkku te defal naa la ko ci sa liggéey bi. sëriñ Daam Abdourahman Lo mas naa andi gerte ci sëriñ bi di ko ci ñaanloo def ko ci ñaari morso. sëriñ bi laaj ko lu tax nga xàjjale ko mu ne ko lii daa bokk dama ko leb ci seko yi lii nag maa ko moom. mu ne ko lii nga leb du ma ci ñaan ndax man lu ma ñaan mu am barke te lii sunu borom bëggu ci barke. sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa sol alquran ku ñuy wax Muudu Faal alquran ci ñetti fan ca gànnaar. sabuk xalim ak sëriñ Tuuba daanañ ko dégg ci fu sori dégg goo xam ne dana la wóor cëng ne kéemaan la. sëriñ Moodu Lamin Jóob Dagana sëriñ bi mas na koy binduloo fekk mu wànneen loolu waral mbind ma yeex. sëriñ bi woo ko mu ñëw mu ne ko tegal sa loxo ci say bët te wax ne wànneen wi bàyyil bëti taalibeb jaambur. mu def ko wànneen wa dem fa saasa mu ne ko jógal bind ko andil ma. am na ñaari soxna yu mas a jaamaarloo ci jamonoy sëriñ bi radiyallahu anhu mu ne leen ku ne war na xuloo ba mu des yéen ñaar ndax seen ñaari këri aljana ñoo dend. bañ demee ba faatu noonu la seen ñaari bàmmeel dende te teewul ñu soree ay faatu te bañ leen di denc xel demu ca wax jooju sëriñ bi waxoon radiyallahu anhu. sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Daaru Xasan Njaay ne ko bala ngaa faatu da nga xam sabi picc yi. benn bis mu toog di jàpp moom sëriñ Daaru Asan dégg pitax muy wax moroomam fu nuy fanaan tey mu ne ko ca kaw garab gee ñuy jànge alquran. nes tuuti mu gis leen ñu naaw dal ci kaw garab gam toogoon mu xam xel ne léegi mu génn àdduna ndax la ko sëriñ bi waxoon agsi na. sëriñ bi nee na Mbàkke Buso ku ko liggéeyal jariñu loolu moo waral mu santoon sëriñ Mouhamadul Moustapha ay liggéey ci moom. mas nañoo laaj sëriñ bi ab jàngkat akub santkat ku ci gën ab muñkat akub santkat ku ci gën mu ne leen muñkat boo gis ab santkat la inna fi salika la ayati li kulli sabarin shakur. am na bis sëriñ bi di waxtaan ci bis penc ak taraay ga ba wax ne booba ñépp sama bopp la ñuy wax ba mu des yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom sama xeet wi lay wax. bu bis boobaa ba yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dem arash ba su jootal sunu boroom tabaraka wa taala ba mu ne ko siggil te dem rammu bu jógee arash jëm fa taxawaay ba danaa ko dogale fàttali ko la ma ko waxoon ca mawaahibu naafi' antal karimu anal xadimu dahran udimu fii ka sanaa'i. bu boobaa dana ma yeesalal ramm ma mayoon ca àdduna dooga dem toog ca ker ga bàyyi ma fa. sëriñ Masamba Mbakke radiyallahu taala anhu nee na bi sëriñ bi di waxee lii dafa yëkkati loxo mbubam daal di ne bu boobaa loxo bii loxo su tuut si kum séddul da nga yendoo diñe fanaane fande te kenn du ci man dara. mas naa am ku ñëw ci sëriñ bi radiyallahu anhu ne ko damaa ragal sawara ba mënumaa nelaw ma ne naa ñëw wax la ko. sëriñ bi ne ko manit maa ngi yéemu ci jën wu nekk ci géej gi di ragal daay guy tàkk ca àll ba. sëriñ bi muy doog a ñëw njaareem dane nañ ma wutal mbayaar te mooy ko xam àll bi ba mu ñëwee di màggatum séeréer. sëriñ bi tibb suuf ñaan ci jox ko ne ko foofi mas a gis bàmmeel wala nga dégg ko fa na nga fa dem tibb ci suuf si def ca. kooka dem ba ami fan mu ñëw ne ko fu ma fi mas a gis bàmmeel wala ma dégg ko fa dem naa fa sotti fa ci suuf si. sëriñ bi ne ko waaw ndax gëj na maa dégg yuuxu. am na bis saxaar gi di riir ba jàll sëriñ bi laajte ndax loolu jàll ma ngay riir fa mu nekk ñu ne ko waaw mu ne manit noonu bu ngeen ma noppee gis maa nga feneen di def lii may def. sëriñ Basiiru ak sëriñ Fadilu ak ñeneen mas nañoo toog di waxtaane sëriñ Tuuba qaadallahu lahu maxtaara lahu ak di xalaat lu mu doon mu daal di génn ne leen xaar leen ma ñëw wax leen may kan. dugg ci biir génnaat ne leen bis penc soriwul te buñ fa yeggee da ngeen xam may kan. am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi radiyallahu anhu fekk ko mu yor fanweeri jëmm ak seeni kanam gu nekk di jàng alquran. sëriñ Ahmadu Ndumbe mas naa ñëw ci sëriñ bi ne ko sama néegum nday day ci aafe ma bëggoon nga tin ma bañ jébbulu ndax ragal naa ñu tàbbi sawara lool. sëriñ bi ne ko bu dee loolu rek dellul ngir aafe ñooy mbaa yàllay sawara. sëriñ bi nee na ndaxam nun danoo wuuteeg ñanu fi jiitu woon démb ak barka démb ndax ñoom dañ daan ñaan sunu boroom may leen man nag sama boroom damay may dara ba noppi ne ma ñaan ko. man maa wax ne loolu nuru naag lim wax ne madda liyal xusna wa madda li zayat
man li yaqulu haaka xabla madiyat sëriñ bi nee na sëriñ Abu Bakrin doomam ndëggoom suuf attanu ko, loolu moo waral mu gaaw a dem. sëriñ bi nee na ku ma tëkkale ak waayam xamuma wala xamul waayam. sëriñ bi nee na li waral wayuma risaala ni ma waye al axdari ak al ajrumiya boromam moo ma feeñu ne ma tin ma, ndax yow loo laal nit ñi daw jëm ca, te man benn téere bii rek laa dese ci tuyaaba ju may fekk si fii ma nekk. ñi solo woon soldaar ci taalibe yi ba ñuy dem dañu bari lool lu ñuy ñëw ci sëriñ bi di ñaanlu, ca mujj ga mu ne leen dem leen, ndax nun doonuñ koo xam ne balaa mën a wattu kenn tiim ko di tefli. bañ dellu see mu ne leen li des ci seen dund seen tono la, defu leen bindal kenn bakkaar, deful bindal kenn bakkaar, te ku faatu tabbi aljanna. sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na sama kafe am na lool bu ma ko ci defoon yéefar yépp tuub. sëriñ bi nee na dana nekk ci wéetal sama borom tabaraka wa taala ba mel ne kuy jàkkaarloog moom, nga xam ne damay fàtte yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama. su ko defee sunu boroom xamal ma ne am na ko war a dox sama digg ak yow, te mooy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama. ma daal wëlbatiku jëm ci tudd ndami yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama, ba mujj yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama dama naa xanaa dangaa fàtte ne am nga boroom. ma daal wëlbatiku waati ci wéetal sunu boroom tabaraka wa taala, ba mujj ma xam ne lii mbir tey mbir daal mooy boole leen ma far sax ci yàlla sunu boroom tabaraka wa taala ànd ak sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama. xëy na loolu mooy li muy junj fii naa dalanni allahu ala muhammadin wa qaadani muhammadun li samadi. sëriñ bi radiallahu anhu nee na juróom-ñaari at ya ma nekkoon Congo sànkuwul, te dana feeñ ca bis ba ñuy feeñal yu nëbbu ya, ndax wóoruma sama borom ci jaamu ga ma ko doon jaamu, waaye sunu borom moom it wóoruma ca fay ga may fay ak dël ba ma daaloon, waaye àdduna dadul kërug fay, alaxira rek mooy kër. waxi sëriñ bi ci yu teqalikoo yi. sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na kuy santaane luñ mënul ab dof la, waaye kuy gàntu luñ man dus gor. am na ku doon nuyoog moom ne ko mbaa jàmm rek. sëriñ bi laaj ko luy jàmm, mu ne cell. sëriñ bi ne ko jàmm mooy jaamu yàlla, barab buñ ko dul defe bu fa jàmm jëkke itam du fa mujj. sëriñ bi nee na bett ngeen ma bett leen, ngeen bett ma, waaye danaa leen bettaat. daal di ne bi may woote jortuma woon ngeen gaaw wuy si loolu ngeen ma bettee. xéewal yi ma leen defal laa leen bettee, ni ngeen ci doxalee nag ngeen ma bettaate, ni may defaat nag ci laa leen di bettaate. sëriñ bi nee na taalibe buy jëfe ndigal ak ñaanam ak ñaanu sëriñam ñooyam. mas nañuy jàng falaax yi bi fadlillahi fi lawxi jara bi xayri mihaayin doona makrin wala xaw fi. am ku koy yéem, sëriñ bi ne ko sama yaay mutakallim jooju ñépp ñu mel ne yow dugg nañ ci biir. mas naa woo ay mag ne leen maa leen moom moomuk aji bind, du moomuk jënd, du moomuk donn. sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na jaamu yàlla gu mën a cell sunu borom du fay borom. nee na tawaafu kulli man alayya ankara inda al ilahi wa nabi lan iskra. sëriñ bi nee na lépp lu baax ba ñëpp xam ne baax na, bu ma ne woon baaxul mu bon. sëriñ bi nee na ñett ñoo ma xam te duñ ma wax, sunu borom bi ma bind, yonent bi tax ñu bind ma, ak murit bu ñu yor ci bàmmeel. sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na bu ab murit faatoo te fekk ma nekk ci dara lu ma dul dog, suufas Tuuba ak xasida yi ñoo may wuutu ci ramm ko. sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na tubaab dalay xupp boo nanguwul mu xapp la. sëriñ Tuuba nee na ñetti géej yi néew na ko ci lëbul de, pexem tubaab bi ak jayuk kajoor ak diŋatuk naar bi. sëriñ Tuuba nee na kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waay def boppam la ko def. sëriñ bi mas nay waxtaan ba wax lu yéeme, am ko ne looloo ko sew. sëriñ bi ne ko kenn du ko waxe noonu, nañu woo sëriñ Masamba Kanni. bam ñëwee sëriñ bi waxaat lu yéeme, mu ne looloo ko kawem xel. sëriñ bi ne ko haaka saa noonu lañ koy waxe. sëriñ Tuuba radiyallahu anhu bi muy dem gànnaar am na ku jébbalu ci moom ci ñim romboon ci yoon wi. bam ko defee jurgam yoroon tàmbali di dee, moom it mu wopp. am ñu ko wax ne wérde wi nga bàyyi di jébbalu rek la, mu daal di xàcc nekkaat ca la nekkoon. ba jëmmi jamono am ku ñëw ci sëriñ bi gànnaar jóge foofa.
sëriñ bi laaj ko ana kooku mu ne ko kooku faatu na waaye xàccoon na. sëriñ bi ne ko moo xam, bu bàyyee itam man duma bàyyi, dinaa ko yóbbu ba dugal ko aljanna. parce que am na ci seex yi koo xam ne bam faatoo ab taawam lañ waajal bam jekk ànd ak taalibe ñëw ci sëriñ bi xëy na ngir mu gën a dëral taalibe bàyyam ci moom. bañ waxee ba noppi sëriñ bi xool ko lu yàgg ne ko bàyyil sa mbu mii te dem jaamu ji yàlla sunu borom. taalibe yi mës nañu koo laaj ku bëgg sa café nu muy def, mu ne boo koy tàngal looy def da ngay wax bismillahi, boo demee ba war a segg nga tari lii tafle ko ca sunguf sa door a segg te mooy fatiha ak tàmbulik suratul baqara ba ci wa ulaika humul muflixuuna. sëriñ Tuuba qaadallahu lahu maxtaara lahu nee na tubaab yi buñ gëmoon yàlla ma warlu leen ak fay, ndax lu ma am ci yàlla ñoo ma ko may. sëriñ Tuuba radiyallahu anhu daana bind Balla Coro Mbàkke daa di ne baa gi mooy mbërbéef, laam gi lay duur la, jiim gi jar la, raagi rat la, baa gi bisaab la, kaaf gi karute la, ku leen di boole di naan dana la jariñ lool ci wérug yaram. am na ñu ne day yeex a màggat loo itam. sëñ Tuuba daana wax ne lay duur boo ko naanee da ngay toog fukki fan ak ñett naanaat ko, toogaat fukki fan ak ñett naanaat ko. sëriñ bi nee na bàyyi leen ma fasal leen, ndax bu ma fasee bu ma feccee wurus lay doon, yéen nag bu ngeen fasee bu ngeen feccee xandeer lay doon. sëriñ bi radiyallahu anhu daana digal kuy attaaya lu muy def boole ca bismillahi arrahmani arrahim siratillahi allati lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi alla ilallahi tasirul umur, buy ñulug ak buy suukar ak buy xelli. mas nay attaaya laaj naanaa ñu indil ko naanaa ju wow, mu ne duma jëfandikoo naanaa ju màggat wala lu màggat ci diine te mooy julli ci njàpp muñ julli farata. mas naa génn ñu koy waajalalal basang mu gaaw yegg suuf daa di ne jonjog suuf daa gën a neex. mas nay jàpp fekk loxoom newwi waaye teewul muy bomb muy génne dëtt ak deret. sëriñ bi de wax naa yaa xam nooy def, waaye man day ab jaam laa buñ digal te danaa def liñ ma digal. sëriñ bi nee na lu dul jàll àdduna jëm àllaaxira aw ma ci itte. sëriñ bi mas naa woo jàngkat yi di leen bëgg a berndeel, nee na alxuraan ne ko tënewoo ma ci sama ñoñ mu bàyyi ko. sëriñ bi soccum góot la daa soccoo. mas naa bëgg a génn di dajeeg taalibe yi, nit ñi bari lool ci ñëpp di yër di ko xaar. ba mu génnee gis nit ñi ak rafetaayu kër gi, mu ne léegi lii lépp doon ay toj it ak baraag yoo xam ne kenn du ci nekk. mas naa woo ab taalibe mu ne Mbàkke, sëriñ bi ne cam àdduna moo mën a war. am na jamono ci gannaaw rek nit ñi leen daa bégloo mooy bokk ak buur aw sant, yeggul dara loolu jeex takk ba mel ni mësta am. mas naa toog ci wetu lal, fel yi di yëg ci kawam ak a wàcc, am lal bu fi nekk mu tekki loxoom di ko raay naa ko lal bi nooy nga lool, waaye lal ci àjjana la dàq de. sëriñ bi daana wax njaboot gi budul ko nag ragal ci yéen nelaw yu bari ak tàmm noppalu ma jox leen ci lal yi. am na ko doon sàkku ci sëriñ bi muy xaaw a yeexee tisbaar tuuti, sëriñ bi ne ko dama bëgg di ko def saa suñ ma ko digalee. sëriñ bi nee na bi muy nekk gone ci saayir dafa xamutoon lu bari ci wàllu mbay, ngir néew doole ak ñàkk a jaxasoog nit ñi. waajuram itam xamoon na loolu ba tax daawul nangu muy bay, waaye lim daa bindal nit ñi ak lim daa jàngale tax na daana bari lu koy dikkal, mu daan ko jox waajuram di ci tëye li mënta ñàkk ci moom. nee na loolu li waral mu ko doon def dafa xam ne nit mënta ñàkk jariñe ci aw xeetam dara. ay waxam ba tey ci lenn ci xasida yi radiyallahu anhu. sëriñ bi nee na sëriñ bi nii la daa firee lakaru juu'i maa jumuu'i bi xayri juu'i wala xataa'i. day wax lakk jëm na ci yow rujuu'i sama jëf si maa jumuu'i ànd ak samay gàtt bi xayri juu'i ci lu dul ñuy xiif wala xataa'i ndax dama muyul barlu ba. sëriñ bi nee na am na xasida yoo xam ne ci jaww ji lañ nekk, dara du seen liggéey lu dul kuñ fekk nga nekk ci la nga war a nekk ñu teral la jàll, kuñ fekk cib safaan ñu toroxal la jàll wala yaasu billah. ngëneeli sëriñ bi ak i jagleem sëriñ bi am na taalibe bu masa laaj ne ko xanaa tudd gi ñu may tudd di tudd keneen metti na la, mu ne ko looloo ma dese ciw naqar ci àdduna. sëriñ bi ne ko saa yu ker yi nekkee genn wax ji di jenn. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na ku ma defal loo man ma defal la loo mënul,
ku ma defal loo mënul ma defal la lu la jomb. sëñ Tuubaa nee na Tuubaa ñaan naa fa ñett yoo xam ne sunu boroom may na ma ko, mooy kuñ fa denc doo gis xisaab, doo gis iqaab, doo gis azab. daa di ne xisaab mooy duñ seet say jëf, azab mooy duñ la mbugal, iqaab mooy doo tàbbi sabara. alhamdulillah. sëriñ bi nee na Tuubaa ñaan naa fa kuñ fa denc ñu àtte la ci sama jëmm te bañ la àtte ci sa jëf. sëriñ Tuubaa qaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa wax soxna Maymunatul Kubra ba mu ko yëtee ab kaamilam ne ko yéen jigéen ñi alquran daa diis ci yéen waaye xasida yi wayef na ci yéen. daal di ne ko perantal ku ko jox nga bub dugub dana ko mën a lekk. mu ne ko déedéet. mu ne ko duñ ko waxe noonu, danga naa ananum koy mane. mu wax ko mu ne ko danga koy defub laax jox ko ndeyam, su ko defee mu doonum soow ñëw ca ween wa mu man koo namp. noonu la xasida yi demee yéen ci alquran. sëriñ bi mas naa toggal boppam laaxub lay duur suukar ko woo ay taalibe jox leen ko, bañ noppee mu ne leen dañ ma xamal ne ku la liggéeyal jariñu ma bëgg a liggéeyal sama bopp. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana radiyallahu anhu mas na ko fekk muy naan am njàppitam mu wax ko lu mel noonu. mas naa am soxna su faatu ci jamonoy sëriñ bi radiyallahu anhu. sëriñ bi bari lool lu muy soññi ña koy taxawu, bañ noppee mu ne leen malaaka yi yërmande yi dañoo taxaw ngir bëgg ngeen noppi bañ tàbbal ko aljanna, ndax daa am doomam ju mokkal aw bayit ci xasida ak midaad yi wa aqlaam yi, wala sax mu ne mu mokkal midaad yi lépp. sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na yéen sama ñoñ ñett ñii bu ngeen ci saxee lu ngeen bëgg maa leen koy defal: julli, jàng alxuraan, gàttal ab tànk. maam Cheikh Ibra Fall daana def lu ko dal mu ñëw ci sëriñ bi ñaanlu. am bis sëriñ bi ne ko wér ne ab dërëm nag daa jafe,